رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته خيار الأنيم. lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Aljawharun Nafiis. dafa fekk boroom al Axdari mu wesar moom nag mu soppi ko way te yaatal ko lool lool, ndax boo seetloo rekk njëlbeenu téere bi la ca dale bala ngaa àgg ca faslun fi tahaarati muy fa muy tàmbalee waxi mbirum laab dana fi leeral bu baax a baax li njëkk war mu kàllaf mooy wéral ak gëmam ak taxaw temb ci liy farata ci moom ci wàllu xam-xam te mooy xàmmee farata jëmmam ak lépp lu mu toll ci dundam rek xàmmee ko. loolu lay njëkk wax. dana ca teg itam wax mu kàllaf ñu war a saxoo tuub daal di waxaali sarti tuub ya ak lépp lu ci aju ba waxaali sax boo séqeeg doomi aadama yi ak tooñaange noo war a delloo tooñaange ga. bu loolu jàllee mu tegal la ca ñaari cër yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy xëtt yoon te mooy làmmeñ ak bët. ñoom lañ njëkk a wax kenn ku ci nekk la nga ca war a moytu bu baax a baax muy sa làmmiñ ak sa bët. dana jàll teg ci nag juróom-ñaari cër yëpp li nga xam ne moom nga leen war a sàmme bu baax a baax moytu cee mooy yàlla. ko defee mu jàll waxit ñi nga war a def ci képp koy bëgg ci doomi aadama yi yàlla rek tax, koo ci bañ itam yàlla rek tax, waaye adduna ba daray yëfi adduna du la tax a bëgg kenn, du la tax a bañ kenn. dana jàll daal di wax nag mbirum al amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, maanaam digle ko aaye ak yi sartama yu demee noona. daal di jàll wax nag ay mbir yoo xam ne yu araam la te mata moytu, mel ni rëy ak ngistal ak fen ak rambaaj ak lu mel ne aaw maanaam naw sa bopp ak jëw ak jekki-jekki bañ kenn te yàlla taxut ak kañaan ak ndéggtal mooy def lu baax ba noppi di ko nettali ngir bëgg ku la ca naw baa ku la ca tagg ak yu demee noonu nga xam ne bu nett li war lu baax la ngir sant yàlla rek ak ngir bëgg ñu roy ko ca donc moom du aay. dana jàll nag wax mbirum fo xeeti fo yi ni mu demee ak itam lekk alali jaambur te xolam seddu ca. dana jàll itam wax li wax al aklu bi diini, lekk alal nit ñi ci turu diine dañu wax lan mooy lan, ak am daraja mën a tinu kenn ñu tin ko rek tax nga cay laaj alal, ak lu mel ne yeexi julli ba waxtu wa jàll te mbokk ci bàkkaar yu mag yi. dana wax itam lu mel ne ànd ak borom doole joo xam ne ragalul yàlla, ni ki buuri adduna yeeg ci seeni jaraaf ak seeni dag nga xam ne ñooñu ànd ñoom day mel ne day neex ci adduna te war a naqari ci àllaaxira lool nag. dana wax ñooñu nu ñu ànd ak ñoom ak sax ndax ànd nga sañes na koom déet. ko defee dana jàll wax ñi ab julli war a xëre ci sàkku ngërëmul yàlla te bañ ko yemaleeg lenn. ngërëmul yàlla bu mu ko jëndi mukk ngërëmul mbindeef, maanaam bëgg lu neex mbindeef ba tax muy def mbaa muy wax lu naqari boroomam. dana jàll wax ni nga xam ne mu kàllaf noonu la war a farlu ci lu mu xamul laaj ko, ndax mbirum diineem suñu caa song dara te xamu ko. su ko defee nag mu soññaate itam ci topp sunna bu baax a baax te sori lépp luy bidaa bu aay. wax itam nit ñi war a góorgóorlu ci maandu ba bañ a jekk di tooñ kenn, ndax kat tooñaange yi bu ëllëgee dañ koy delloo day metti lool sax muy mujj ci njëlbeenu téere bi balaa dugg ci laab gi ma la waxan léegi. yi ma la tudd yëpp daal fi mu toll nii mi ngi ci njëlbeen gi da ca dale ba ca faslun fi tahaarati nga xam ne kon daal moom lu yaatu la te da koy wax bu leer a leer ba nga xam ko bu baax a baax ba luñ ci war a moytu nga xam noo koy moytoo bu baax a baax. kon nag Aljawharun Nafiis mi ngi noonu
fii la tàmbalee daa xamle boppam ne moom day dafa tudd Ahmadu Bamba Mbakke